alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci bayukaay yi yàlla def ci pays bi ngoos yi dafay bay hileer dafay bay mais jaaxaay yi dafay bay xulumun ay xam-xam xelmul kutu bi dafay am ak xelmul lu dëni moom la Xudar Moussa toppee woon ko yenentu bi dafa ne sallallahu alayhi wa sallam addiyaafatu salaasati ayaamin nga ne le ñetti fan la xañ na doo àgg fukki minute mën na koy romb Cheikh Mamalaaji ñu ngi lay siyaare bu baax ci wali yi nga daje fi kenn ku ne ak mëdët bi nga ñëwee caalang tool baay la woon fii ci Rissa tool baay la woon mais tey ba ñese nit tooy baay la woon waaye kenn ku ne booy ñëw ci tool bi liñ bañ rek mooy nga ñëwee looy neen waaye na nga ñëw dalee xamoo loo bayee yi daf may sonn rek sëriñ bi daf nekk saaka ilmu nahwi ci laay wax buñ doon taqis baay da ko dattale dañuy indi ajuruma téere yi ba téere yi jeex moo ci indi baabu tamyiz ak baabul xaal ak baabul maarifati ak kaana inna wa aqwaatuha kaana wa aqwaatuha ji nga naxwu wali yi woo xam ne mënoo ànd ak sa taalibe ba mu jëg taalibe bi xaalam set maqaamam set mu jëm set du la sëriñ wali yi woo xam ne sarfiyul maqaami nga xam ne faalu baat bi xaynu baat bi rek moo la soxlaal sa sëriñ matut ak koo mën a du sëriñ si yàllaa leen tànn sëriñ def leen ñii sëriñ waaye taalibe yi yàllaa leen tànn def leen ñii taalibe yi kenn mënta génne kenn ku dul jëmm ji te duut kuy génne mais kuy dugal la li may wax nag quartier ngay dem yenentu fi mu juddoo mbaam a ko njëkk a teral mbaam moo ko njëkk moom lañ ko njëkk a jox cadeau bu mu war façon fi woon gile ma ngi fi woon ba yàlla naan afalaa yansuruuna ilal ibili kayfa xuliqat sufiyanke yi ak mëccoo yi laay waxat mbaam miñ goddi ca gaalak noowun nga xam ne ci la iblis la nga am mbaam moom moo njëkk a nekk war waaye yenentu bi sallallahu alayhi wasallam te du sëriñ si du muqaddam yi du taalibe yi ku ci bëgg waru waaye mbaam nga koy demee ci jotaay yi luy loolu dañ foofu yenentu teg ko ci gannaaw sallallahu alayhi wasallam ñi dàq mbaam bañ keroog la yàlla may xaasiye mbaam boo ko xeewoon ci suuf si sax moom dana ko jox lu mu lekk xalima dàq mu bañ mbaam ne ko kanaa xamule ne ngën ji mbindéef ji nga bàññees li mu indi wali yëpp xafat na leen daf leen xafat maanaam daf leen maas ci suuf aw jëdi ni xaqan li jabril kasri wali yëpp damoon ndax xam yàlla giñ xamoon xam yàlla ak nëbbatu la waaye xam yàlla gi mu indi junne di yoog saa sali yoog ibrahima adam ak abu abdullahi andal si rek mboolem xutbu yi ata ibnu arabil atimi mi nga xam ne benn mu rek la gis mu des ci kaaba gi benn labina mu gis ko ne binaa xatamallahu wilayatu fantaat ba Seexul Tijaan tuddee ko woon Seexul Akbar mais lam yaakaaroon du moom kii bi mu dikkee lim njëkk a bàkkoo mooy aw jëdini xaqan li jabril kasri ñiy firee na li njang damu yi waxul loolu dañ ma amal ngir ma jang damu bi xaqaayiqul arbaa beneen xaqiqa mënta ñëw yàlla bi mu bindee alquran amutoon tomb comme ahlan wa sahlan ñii ay xaraf lañ yoo xam ne laal xiyaaluhu yii yëpp ay xaraf lañ yoo xam ne xamuñu woon tomb ca cosaan ji nga tomb kiiraay la kullu ibni aadama yuuladu ala fatratin fa abwaahu yu awidaani aw yu nasraani aw yu majasaani ñëpp a juddu woon xam yàlla waaye dafa am géej guñ taraawee muy naasut ci la ñëpp fokkee Cheikh Ibrahima ñëw nekk mu sakkir mu jaddit boo xam ne laaju dara ci taaram bi bu ñu ko laajoon ñin pour ñu nekk taalibeem kenn taaroowul ni moom alif baya bu fekkoon ku ñëw nekk taalibe Baay da ngay taaroo wala da ngay am bu mu rafet bokk ay ki daan lekk new sëñ Aliou Cissé o Cheikh Ibra Fall Baye Mbaye o sëñ Ousmane Ndiaye o ñëpp ci new bi lañ daan lekk
suxluhumul arsaqa yahmuruna jaami'um wala yabuduna ca 47 ba mu koy wax mi dina melu nii de tabax yi newuñ fi de tan loolu taalibe yi force ñuy def jamaj buñ matoon li bay mbay wax bàyyi ne ko suñ matee ni nga matee suñ matoon ni nga matee baax ni nga baaxee taaroo ni nga taaroo duñ la topp te nag benn minbar benn sëriñ fay nekk benn ilimaan fay nekk ñi ci def dàkk ilimaan mais du wut ci ilimaan la ñuy xoolee julli yi gis nga wax ji ku demul quartier doo ci xam tus jàngal alif ba yaa mais doo ci xam tus force nga dem nampi taayif yenentu amina mi ko namp mi ko jur xam na meew lu hikma bi yàlla jëlee ko fi na ko demal taayif ca quartier ba sànni sa juddu bi xaasi mi gi sànni ko ana xiyaarun min xiyaar yi ñëpp sa foo du xaal nag wax bu fekkee ne ibnu Mubarak daf na law la sanadu la xaala man saa ama saa wax bu xamul argument tegal fële di nga xam yàlla gi bàñes indi néegi yëtu xam na waaye mbedd yëtu it am na mais ruq yëtu it am na waaye bàyyam léegi népp néegi yëtu la ci moom li ngay wax mu tëggu ci xam-xam ki xamul moom jëlut ak lu mu ko jege-jege ñam wu ñee wane ci télévision bi muy yàpp wu ñor mis wi nga cee toqamtiku doo ci am tus noonu la xam yàlla gi bàññi si indi mel ji nga mbir mi du fans mbir mi xam yàlla la xam yàlla ma fadlukum Abubakar Sadiq bi kasrati sadaqatin wala sakatin wala siyaamin wa innama seyun waqira fi xer bii bam te commerce jee ñëw ñu xebal ko ca waaje mu ñëw ne lu xew sama gannaaw waaye ba mooy jaayante Abubakar a mag yonent bi waaye dafa suppinku nekk taalibeem mooy jëriñ te mboolem sëriñ si tiim lañ buñ dajeek bàññe si yëpp nekk njàpp seen sëriñ gi toj mboolem sëriñ si buñ dajeek kii rek nekk ku tiim moom mooy haadiru sayi bi moo yorte tey bi mayel xëy bi ñi ci des yëpp wa illaa tayamum bi saydin aw bi saxrin li Ibnu Arabi laa ti mii lépp ku ko def ci yenn jotaay yi xam-xam yi ak ci ki sëriñ si doxul sëyru ñu ne la li nga def bokkul ci bàyyi te duuñ nag kii xallu du ji ñi nga xam ne ñoom la bàyyi wax ne yéenaay wéral yéenaay dàq déedéet daf ne xaddim imaaman kunta anta amamuhu wala imaamuhu fa salli salaatal fajri fi awwalil asri fajara ngay jon nii bu la neexee bul ko julli te subaarang ci diggante bi dàqal mu dem xajjal comme ku teg 30 yi wala 6 mètres ñu ne la bàyyil ba tàkkusaan nga doog fee biral fu xaaw yëpp dañ la jam waaye seen jam nga du dëgg dañ la noonu bàyyil ba tàkkusaan nga julli fi fajar gan fajar la man surey laaj bi mooy noddu tusubaar wala tàkkusaan ne salaatu xayru mina nawmi bi mu paree gaa yi dañ ne ko da nga xaal wala dara mu ne xaaluma nawmul xaflati laa wax ne nit ñaa ngi ne xujj wa tax si boom ay xaasan wum la xoolul ñu ngi ne xujj waaye gisuñ di nga alaaji Ibrahima Ñas mii da bàyyi nga xam ne mooy yàlla kum neex mooy yàlla kum naqadi mooy yàlla noonu la di nga laa ilaaha illallaah xam na lu ko gën a gaaw laa ilaaha illallaah mooy nga jëlee fii oto dem aéroport wala nga jëlee fii taxi kalando dem garage Nioro di nga képp ku xamul dara ci mbir suñ ko waxee rek nga weddi ko al insaanu hadduwun limaa jahiloo maqaama boo xamut kiiraay nga ci xàgg ci yàlla kii na waaye dangay dem quartier naa ni ci mari fatu billaahi xalimatu saadiya xam yàlla dana dugal nit ci cagal xam yàlla dana dugal nit naka kullu naa damay yuru daala fatratin fatra boobu mooy fatu baabul maarifa wala suwa bil maarifa waaye nag dangay delluwaat ci sa yaay aljannatu tahta aqdaamil ummaati ndax sa yaay am na meew Jibrima bi mu ñëwee ci bàyyi daf na ko jiinaale xayri haza dikkuñ ci téere yi taxul ñuy jóg mamalaaj mooma Seynabu sa turandoor dafa waxoon bàyyi na ko toppewuñ la mbind yi mais li ci diggante mbind yi loolu dañ koy bindi taw bii mboolem ilimaan bu taxaw ci minbar ñaan taw boo yëgee ne sa tool ngay bëgg a yàqu rek nga bàyyi ñaan taw te moom yàlla sax dafay bindi nii nag bind xayeer yi daje te yàlla ne bàyyi na ne yàlla benn yoon la taw mooy ca maaw tufaan li ci des yëpp asamaanaay taw tremblement de terre bi am Maroc te ñu ngi fay wasifa dem ngeen fa soxlawuma fa dara du màkk soxlawuma fa dara kum neex nga ne mëccëb nga waaye nañ daje ci jumaa ji nañ daje ci wasifa wi luy mëccëb
mësoob mooy bunta péeb yàlla bi duñ ko dàq mukk te dafa bëgg jóg nit ñi dañ jóg pour dàq mësoob foofu la bànneexam yàlla nekk jullil xooral joxeel asaka mais ki nekk ci péeb yàlla bi xam nga fa mën a tura xayra bàqin wala aadin raw yi nga dóor xeet laa ilaaha illallaah bi ko yàlla da liggéey defutoon ko ngir dara jëlee fi nit ki rek la nu mu la fi jëlee rek baax na ñëpp taalibe bàyyi lañ ñëpp am nañ fatu waaye kenn ku ne sa fatu bokkut ak sa fatu morom kon fatu yi bàyyi indihaale ak yi ci des yëpp taalibe yi feeñaale fi ne ak yi des te ñëwaguñu ci ëpp loolu ñëpp a ci gag moo tax mëdat duñ ko tënk bàyyil ko mu dox bàyyil ko mu wax bu doon téere yi duñ topp bàññees téeréer la bay man la caam loolu la wax gis nga lii téeméer bii nga xam ne daf may sonn rek téeméer bii nga xam ne bi yàlla waxee ne yonentu wax ne man sala alayhi salaatan waahidatan sallallahu biha hashran lan mooy asru wa tilka hasratun kaamilatun ca baqara yan kaamila la mag ñi jàngal alquran beq ko ñu ne alhajju asharun maalumaatun fa man farada fii na hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji kon ci xaj nga déparé am ci xaj nga déparé am fukk ci nga am fukk boo jullee ci man benn yoon ma julli ci yow fukki yoon ahruful jar yi ci naxu fukk ak benn lañ min ila han hala fii ruba baa kaaf laam xurufu xasam yi ñëw ñooñ fuñ fekk baat xafat ko ba mooy maalaa yan sirif dafa am taalibe boo xam ne maalaa yan sirif la te terewul koy nekk kalima ahmada maalaa yan sirif la su ko baat yi ma wax xarafu jar yi suñ ko fekk si woon dañ koy bacc ci ahmadam gi mais duñ ko wax ne ko yow du la baat màkkata maalaa yan sirif la xalam la mais maalaa yan sirif la duñ ko wax ne ko lu tax ma ne fi màkkata waxuma fi màkkati ilaa màkkati han màkkata rek ilaa màkkata fi màkkata dafa am koo xam ne bàyyi ko cuuf ci ni mel bokk ci moom piccam ndiiti ci picc yi la bokk piccam ndiiti ci picc yi la bokk Ibu Juuf mii bàyyi ngoom da tudd ay baytim ku leen kas fuloon nam meloon ca jamonoy bàyyi ca pays ba buum ndigg rek laa amoon tuboo yam yëpp daf ko doon boxoñ te xoolal mëdët bi Cheikh Ibrahima doon sotti ci bàññes xam nga ñun taalibe yi dañ siis dañuy génneante ci lu yaatu fay doo ko yaatu mais ku ma xool neexoon ma rek ma ne la bokk ma ci yow bàyyi daf ne la bokk nga ci balaa ngay génnee seetal ba xam dugg nga am déet c'est que bu fekkee ne dangaa génnee risaalatu awdiyul buraani fi raddi ma saxrafu ahlul buhtaani sañal yu daf ne dugal ci kenn ku ci bokkut moo gën génne fukk yi ci bokk lu raglu la ku ci bokk yow ku la wax ne bokk nga ci yow du la tamiisu xaali te nafsu xam na buñ ci tànn mun ma inatu la ñuy wax irji ila rabbika bakkan bi dal ci lu mooy dal mooy ñuy tudd yàlla rek mun a xujji bañ a daam noonu lañ ko bëggee balab laay laa bi ko yàllaay liggéey daaneel nit ki mu jógee fi dem ci yàlla la tubaab bi mooy liggéey bala fetal jamra wi rey ko mu dee moo ko taxoon a liggéey bala fetal waaye lalu defut loon ko ci ordre ci Mali Faro xam nga yàlla nañu yàlla musal ci weddi ko fekk ku ñuy weddi rek sañal liw nee na ku ñuy xañ ci pays bi ngay doon weddi kat foo ko fekk ku ñuy xañ ci pays bi lay doon nañ màndu ci doomi bàyyi yaay yi nag mën nañu wuti waaye damay wax man te pays bi dafa rafle yaay jan yaay joo xam ne bu puubee bu ko doomam puubee mu raxas tegaat ci gannaawam yaay joo xam ne bu ko doomam galee mu raxas tegaat ci gannaawam yaay joo xam ne bu ko doomam bu ko ñëm ne woon dafa ñaaw moom mu foog ko ànd ak moom yaay joo xam ne bu doomam bu ko ñëpp bañoon moom mu doomoo ko loolu jafe na tey ci muqaddami tey yi lu tax dangay mel ni ma mel ñoom noonu ñooy mel ni bàyyi kenn melul ni moom xam lépp joxe ko taxaw na ko nañ ko def farsa nga dikkee Omar rek xam loo xaaj rek li ci des sa waa kër ak la leen ma jox gaañe waaye dikkee widd nañ ko def Baye Ngom ñu ngi lay gërëm Ibrahima Ndaw ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant laa nuridu minkum jasaan wala sukuran baabu istimaayil mat yi wasammi xaari fii xamalantewul saaxaw ndey ñi saaxaw ko ndey ak ñi tagg ko kooku yàqule woyegut ci moom istiwaayil mat yi wasammi
da ngay dem ci yàlla ba bukkul ki lay tagg da ngay génne daf lay wax rek daf lay jaay rek te bakkan bang sa kanam taxaw Ibou Diouf ne na bakkan du dee dafay feebar buñ la jayee nga yàqule jay nañ ko ba mu nekk jën nga dajeeg moom ci ndab li dank ko lekk jënu jay yéen jigéen ñi xam ngeen li ma wax wasami bàyyi nee na lu dul da ngaa biir man Ibrahima Niass wax nañ ma ko li tax waxuñ ma ko mooy damaa gis dañ gis ne góor la kon wax lépp li ñu wax bàyyi sax waxaguñ la ko te bi yàlla naan wal waalidaatu ca suuratu Baqara yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni lu tax sanatayni ne fi waxut ko lu tax xaamay ni wax ko ne fi wax newut fi xoolal xaamay ne sanatayni hawlayni bu ci gën a niru xaal Junayd dafa waxoon ne al ahwaalu kal buruuxi xaal dafa mel ni mel xara melax dana ñëw def silencieux xaja jar rek nga ne subhanallah waaye mu ñëw muy leer ànd ak dënnu wi dënnu woo xaal la wala maqaama la wa saafaati safan fa saajiraati sajran fa taaliyaati sikran inna ilaahakum la waahidun kooku malaaka yi la ñuy wax sàmmuloo wuñ leen dara lu dul xaalam ñooñu asamaan niir yi fii ngeen war a taw waru leen ay taw fii billaahi loolu la man jaamu moom micro bi bu daaree seen affaire am la moom bu ma nee jël rek mu jël su ko mënu mu toog maam Alaaji Abdoulaye dafa saraa benn téere taalifut ko mais moo ko tara dafa saraa tu fatu alul futuhaati wal aswaaqi fi ittiqaasi sufati wa jahliha alal ahnaaqi Cheikh Ibrahima Ndaw maa ngi lay fakk maa ngi lay ziyaare nutqan mu ayadan min haddanaani loolu la bàyyi wax ca Konaakiri ca 47 aw huwa nutqa alamun rabbaani surtout ila koya wa ma aqamtu ila hunay atan waxanaa surtout kon muqaddam bu mën a doomoo gaay yi xam nga dañu waxoon muqaddam yi ne leen nampal leen seen doom yi ci ñaari wen yi du sariyaan kese de xawlay ni mooy nga jàngal ko xaal bi bu dikkee ci moom xaal bii force mu fétti la ci suuf moo la ëpp doole xaal bii ëpp la doole force nga maîtriser ko waaye taraawum sukkootan wal maqaam musira da ngay xool xar-xaram bi rek xam ne kii naatug si waaye comme salaatu faatee Seexu Tijaan rek ngeen ci amat affaire téeméer ci laasim téeméer ci tàkkusaan noonu nooy def ba doo weddi al bis bu ne ñaari fan ngaay am doo ko am benn sirru juróomi téeméer ana kii wir de li bàyyi waxoon fukki junne ñaar par bis du ngeen ne maal kiy jël essence ak kiy jël gasoil te ñoo bokk benn sëriñ station mooy seen sëriñ suñ fa jëwee jël mëdët nañ topp alif ak ahad yi tukki jëm Dakar man mi jël essence ma def la ko yow gasoil nga jël mooy waliyu sariya nga xam ne ci téere yi rek ngeen naanoo ci li Cheikh Ibrahima andi boo dajee ki naan ci li Cheikh Ibrahima andi mu jàng téere yi mu def la ko ji nga Allah mu ngi mel ni bouton ascenseur bi la jëlee fii yóbbu la ci troisième étage direct laa ilaaha illallaah escalier la benn ñaar yaa ngi naan dara amut fi lu du yàlla dara amut fi lu du yàlla seen micro yi maa ngi koy dëgg de boo yàqool sama yoon newut bokkut ak ascenseur muy Allah allahu qul wasari wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bu loo ko kamaale Allah ki koy sabee ci pii bi moo gën a jege yàlla kii sabee laa ilaaha illallaah waaw kon àgg ci yàlla kañ la ñun ñi ñoom ñi rek la ñi sa muqaddam bi mooy wax ak yow yaa ngi koy dégg mu ngi naan la lu fi ne nga ne ko dara newul fi yaa ngi koy dégg te wéral naa àgg ana ki àgg ci yàlla ne pot mooy dëgg mooy dëgg mooy dëgg mooy dëgg jërëjëf jërëjëf daaw loolu la arab yi xàttan alhamdulilahi rabbil alamin waaye macho bi liy soxla mooy jërëjëfe bàñes qul ma asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba bàyyi laajut xaalis waaye bëggal ahlu baytin gis nga ahlu badar ki bokkoon ci badar te badar dañuy moññi de dañuy màgg de yàlla deful lim bi rek muy 313 wala 314 lim bi dafay màgg kuñ ba lu bàyyeekoo ci ndigam li banañ ko ma ne kuñ ba lu bàyyeekoo ci ndigam li banañ ko Seexu Tijaan daf ne tëll ne indi naa tariqa Tijaan mais boo ko jàppee sa yaay sa baay sa jabar sa doom sa goro bàyyi na loolu dafa yéex yenentu juróom la indi waxtu yu juróom Seexu Tijaan ñeent laasim suba laasim ngoon si kër si àjju mu wasifa lii mooy médicament yu saawi 9 tisan bàyyi indi benn lan xamal yàlla xam yàlla nag aboo yox saa mi nelaw ba am fatu kooku nelaw ku ko weddiloo mu ne la man yow laay ba dafa nelaw ba am fatu te man nelaw ma gënal toog da wirde ndax nelaw mën nga cee gisee bàññees nelaw mën nga cee gisee bàññees
moo tax nelaw boo ko bàttinee rek muy lew na Madina Koosi Tayba Makka loolu mooy addiyaafatu salaasata ayaam nga ne leen ñetti fan la addayfu yusaawi alfaydu wal faydu yusaawi addayfu xamuñ ko Ibou Diouf ne gan goo xamul tur ba ko neex mooyoo kii kenn xamul ko xam nga lu ñuy def bëgg ko bu la ko kenn gën a bëgg gis nga bu fekkee butéeleb sàngara nga téye da ko naan sax yëg ne bàyyi nga ci yëg naanal maama laaj rek nga wax butéeleb sàngara su fekkee ne soo koy gëbee ne ko naj bànnees nga ci yëg naanal wala jaan ñi koy jàpp yëpp tooke bii reye moom la ñuy seppi laxasoo jaan ji nga ne kii jàpp ko da jaan la mais tooke ba la dindi tooke rek sàngarab xaayaan bii bu fekkee boo ko naanee mu yóbbu la ci bàyyi te xamoon na ci mag ñi du ma tudd tur ndax fenkat baa ngay jël muy média waaw fenkat baa ngay jël muy média ku gaaw ci fen la dama yaakaar ne moo gën a garaaw sax mosee la wutul kasaar kon ñu ngi sant yàlla bu baax da julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax ma ne addiyaafatu salaasati ayaamin yawmun fi nubuwati wa yawmun fil wilaayati bàyyi kenn xamul ko moo tax tur yi bëri suñ ko xamoon moom rek lañ ko lam doon rek lañ ko woowee xut boog masit ak xaw soog jalangoor geeg maxaak dénk ak moo tax bi mu génnee duñu ñu wax ko Baye Maale Thiam foog ne dafay xam woon la lii mu ne leen waaw kay doomi Ibrahima ji noppalu laa mi ñi nu ne tuddee nañ ko na dem noppalu ndax Baye Maale Thiam nit mën na koy génnee ci taalibe bàyyi te maqaamaay gars yi benn demul wasiru manu xin monte piis ci portable ak touche ñu xoola ngayu nga monte ko ci iPhone 24 bi nga monte ko ci iPhone numéro ba nga doon xëyoo ci touche bi ci xeeru TV moom ngaa yoo ci iPhone waaye machine yi duñ benn xaari fi démb tey bàyyi leen man moo tax taalibeem yi ñooy man ñu du ñoom nihaayatul axtaa bi bidaayatul asaab gis nga xam yàlla toog jëriñu dara dangay dox seyru du seyru mu xëyal rek xem ci baat yi ay na seyru sifaat xaraf yi ñeent rek la masque yi xarakaat yi ñeent rek la bi ci njëkk a dikk ci suuf la maas bi sukkoon moo ci tegu as doo baamu kasra nasaba ci tegu rafaa tegu ci jeex na bàyyi nag xafal na ñëpp bi mu dikkee tay ba la mboolem góor yàlla yi waqatanaan jame war a jàlli xëy bi tataqadaay mboolem góor yàlla yi def naa leen ko waaye même yëkkati nañ mboolem ku ko yàlla dimbale nga nekk taalibeem mbunaat xamul wenn daay sëy di xam doom mais duy nàmpal xam na ko damay wax toujours muqaddam yii nga xam ne nee nañ muqaddam lañ te muqaddam yu saa yu kok sóor ci gaaraas bu muuma ñëwoon leen dama bëgg a tarbiya nu ngeen koy def muuma bu waaxu si woon ci kenn suwaal xamatan laa wax istisnaawuma kenn ku ci yor ijaasa da joxe ijaasa ma ne su muuma ñëwoon te doxula seyru am na seyru yoo xam ne bilaa kalima barki Seexu Tijaan bu ñëwoon da sóobu di ñëwoon di jël tarbiya maa moom la déet loolu du ma ko wax loolu kay bu ma ko waxee tentu question bi bu ma ko waxee tontu li may laaj kon nañ ko dox wuti ku ñëw pour dox pour xam ko ñu wax la ko ndax moomuñ ko suñ bàyyi moomul ko moomuñ fay du bàññas waaye maa ngi leen di wax ne maa ngi gëñal ci bàññas ne ku dañu da weddi xaal yàlla dana soppeeku xaal ñëw ne la xamal ma sama bopp ci melawu ko neex nag ci làngu woo jàngut Seexu Ulaala day bi mu demee Nasiriya nekk fa ba foog ne fi ne xamatul sëriñ ndax làngu yi mu dégg kenn déggatut ko sëñ Aliou Cissé daf na ko toogal yow gannaaw suba si sëriñ dana fi ñëw bi mu ñëwee da wax ak bàyyi ba mu yàgg mu xam ne kii li mooy wax man déggatuma ko ci la xam ne ndeke moom am na sëriñ bu fekkee ci sa làngu wolof bi rek lañ la joxee ijaasa ak këyit mais këyit la mais ndigal la këyit gi daay lakk ndigal li du lakk
te joxuñ la bu xayat mais itilaax lañ la jox itilaax mooy ku ñëw soxla rek jox waaw bu mu ma ñëwee wax ak yow da nga koy dégager ne ko man manuma laay sóob ndax moom salaatu fatiha bii laa jàng wa xayru siimi maa waa rijaalu si tariqin anaalu lakin sirruhum bi jiddin qad yunaalu laa bi hawaynahum mi daraati rijaali bàyyi mu ne nu ñuy def baam ko mu ne bal bi tisaami ma ataw lu sama wa bi tibaayi xawli mor sama wala yu da nga ànd ak moom muy sàcc Muhammad ibnu Nisri ànd naag taalibeem dugg ci bitig da sàcc taalibe bi ne da wax ci xaatiram ne sëriñ bi daay sàcc loolu def ko problème nekk sëriñ bi moom laa jàngal gis nga sëriñ léeg-léeg nga muy joxe toll ci maqaamam joxe léeg-léeg mu toll ci maqaamam nangu géej duwul foo ko fekkee rek dugg ci sangu boo fekkee mun a tekk yoxosul takkaat sa tubay dem ñibbi tekkam jooj bi sab jël la sëriñ xut bu noonu la mel dangaa ñëw mun a tekk fekk lim joxe woon la pare pour encaisser te retour wóorul courant bu retourné lu bari mën na cee yàqu ci kër gi te moom du ko yëg sax dafa demoon doon delsi rek waaw léegi bu fekkee ne muqaddam am na taqaddima nañ la jox nañ la lijaasa xàmmeewoo xaal yi jàngoo tamis xàmmeewoo ko mais ci këyit yi rek nga koy amal mais tamis fa rubba si timré ni axbara wala aqsama bil mawla abara qadrahu way suqara ni nga xam ne Jusayru ibnu Amir la tudd fam ne keroog bi Omar dajee ak moom keroog la xam ne ñoom duñ xalifa bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla li ñuy wax li ci xaj maanaam li xaj ci cin li naw yi xamul duggut ci cin li nu ñu koy waxee mais xaj na ci naw yi dafa ëpp cin li buñ ko jëlee par morceau rek dana jeexal naw yi ma ne kuy tarbiya ñu ñëw sóob la jël suuf sóob ko taal matt ci cin li moo suuf si ku cee njëkk a jaax lu tax déedéet wuti ko insha allah soo ñëwee ma wax la li cee njëkk a jaax soo ñëwee man mi gën a dof ci taalibe bàyyi gën cee tekkar yi dara ma wax la ko suuf moo tax tarbiya su fekkee ne dangaa suuf taalibe bi dem tëddaay nelaw lu ñu tuwo ko ma ne ku tëdd ak jigéen ba mëmbu nga jënd ordonnance nañ da gunge taalibe yu bëri seen sëriñ si dañ leen sóob rek ne ci tiktok bi ne ci téléphone yi tëddaay nelaw xaalab taalibe bi xamul ci dara mu ñëw rek jaxase ko jambaaje ko ci xaalab bakkan mu ne ko wàcca laa gunga ndax gunge ko woon gunge woo ko woon soo ko doon gunge sirub di jaasa bu ne xam na sirub li jaasa bi ñuy joxaale la ko boo gungee taalibe bi da nga xam ndax ci xaal la ne wala newul ci xaal te ñett la kat ñetti juróomi téeméer yu saawi junne juróomi téeméer yow taxool junne juróomi téeméer bi moom muy def masiri nawafili masalal abdu ne na funu bi nawafili xayri soo kii si xalaalu da nga xam ne xaal bi du dëgg mais defoo ko da ngay tëddaay nelaw rek bi mu am fadu sax yëgula ko te nga ne yaay sëriñ mu xaar rek durub la jambaaje la yuuxu rek ba bakkani mu sotteeku nga ne la ila kii newut fi te xaal ak caay-caay dañ nidoo mais duñ benn yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fiihima ismun kabirun mais wa manaafi'u linnaasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima sàngara am na garab goo dañ cee naan sàngara da ci nal tiir nga tef sa kanam lekk tiir mu dagan nga naan sàngara mu waram kaju waa ji mu ne kaju la c'est que dafa lay kajuloo rek da ngay gaññ rek neexut sukkaara bila ismin wa qawlin fa yaalowum safa waxtu wal mulku kaana kabira kalaamun qadimun laa yamulu samaahu di nga waxtaan ci yàlla su déparé ku safoon saw sax tëj nañ buntu boobu ku safoon kamat def tëj nañ buntu boobu yàlla xamul rus ku fekkee dañ la montelal parabole bële yemal ci naar yi buy bu kanaale xamal ne li kanaal da maye ngay am buy seen yii seen yàlla jox nga doog a am boo xamul seen benn poste rek RTR rek seen national rek dafa am xam-xam boo gratuit la moom seen national la moom rek ngay am boo bësee commande bi rek mu ne la man maay dem kat
c'est que demu la sa loxo bi rek ci ngay contacter kun fayakun nga téye de manipuler adduna bi ci sa loxo bi gis nga nim la yombee lu ko raw la yombee si Ibrahima ci xaalam bi yëpp an taxtu kulu unasin bizaadatin wa ulufun nit laay waxal mu wax leen nit ñi waaye ay taalibey jinne anañ melentaan wi ci mujj soobu tey xam nañ ko ki mujj am fatu ci melentaan yi xam nañ ko dof nag suñ ko waxee waxal moom daay waxee c'est que seetul lu neex nit ñi kon ñi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di ñaan yàlla nañu yàlla saxal ci taalibe yàlla nañu xam lépp lu ñuy sàkku ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim barke yonent yàlla Muhammad barke Cheikh Ahmad Tidiane Sirif sikarkat yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla garanti seen baat yéen ñuy yóbbu ci xaal yoo xam ne su ngeen ne woon tekk ñu ne tekk duñ fa dem mukk moo tax yéen ay oto yi laa ilaaha illallaah bii bàññees indi suñ ko doon wax ci wolof ñun ñëpp tëddi nañ dara newul fi lu yàlla Ibrahima na Baye Ngom ne dara newul fi lu yàlla kële jox ko loolu lu mooy signifié te loolu laay firi kat li ngeen da wax ni yëpp laa ilaaha illallaah billaahi loolu laay firi dara newul fi lu du yàlla kii ne ko dara newul fi lu du yàlla loolu koon jóg nañ te di bu yàgg duñ xaar sëriñ bi sax mu ñëw koon sëriñ bi duñ ko xaar mu ñëw c'est que saxul ñu dara waaye dañ ko tëgg ci langue woo xam ne ahbabtul arabiyata li salaasati li anni arabiyun wal quranu arabiyun wa kallaamu ahlul jannati arabiyun qadri miqdaar